Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bonjour, chers amis. Merci d'être au rendez-vous pour ces échanges, formation et information. Aujourd'hui, nous abordons un thème lié à ce que vivent les chrétiens catholiques du monde entier, à savoir donc le temps du carême. Le sujet d'aujourd'hui vous intéresse parce que vous êtes chrétien, ou bien parce que vous n'êtes pas chrétien, mais vous avez des voisins ou des parents qui sont chrétiens, vous voulez savoir ce qu'ils vivent sur le plan spirituel aujourd'hui, qu'est-ce que cela représente. Même si vous n'appartenez pas à l'une ou l'autre de ces catégories, une troisième raison peut faire que cette publication vous intéresse. Vous êtes un citoyen lambda, mais vous avez en votre fort interne le souci de savoir ce qui se passe autour de vous. Autrement dit, par simple curiosité intellectuelle, vous voulez comprendre des choses que vous voyez vivre autour de vous. Ne serait-ce que pour cela, cette publication vous intéresse. Et c'est ce que nous allons voir. Comme nous avons pris l'habitude de le faire depuis un certain temps, les échanges seront faits, la communication sera faite en 3 langues, français, serer et wolof. Njoka njoko njal o fogole non we ngarnan ngallen innale mbel lumen jen sumtede. Ge fokat na inten ngalna hane adiga on jire ñu magnu lam kay mbugan jeetayo fo no naxin gi andona te kertien catholique ge ñowe ten paage indefne talemel jamano koor kon koy jeetay reki o refanga kertien catholique lembi me wo o jigin nda wo adwu no be jignana waga ñaka ref kertien nda jig fogwa andona kertien ita ndef yo mbato gen fo kertien to buga an geta ñowa xarefu no jamano koor te o fogo waga o sax ñaka refa kertien ñaka jigo pog kertien mbato kentandong kertien nda rek ko refo kiin roog o kiino paax jambur na bugna an gela kaswe ñowa geta refna kon te o fogo mbadir yo fa jam no fop o kiino kin nok nun koy a saɓanga geta jeta yere terneke a xalani a felani a gema o fadangama xano ge natal fo o mbino ndeɓo nduluño nga refna ɗug natal ne ma bindena sabone gaga refu e binwi o duqanga maga rek binde o gujjigat nan ngel ne xano yegle la ten xano andin dema leen de jëkka nuyuwaat yéen ñi ñëw ci penc mi Lumen Gentium TV ngeen yàgg fee ñëw wa ila ngeen fii doog a ñëw tey yëg si ngeen fi ngeen xamante ne am ngeen fi toogukaay ci jeetaay wi ngeen bokk raax ci dolli li ñuy waxtaane tey mu ngi jëm ci jamono koor gi nga xamante bi may def waxtaan wi ci jamono jooju la catholique yi nekk ma ne boo dee catholique duma wax ne yow dong yaa ko moom ndaxte yow dong moomoo ko dañ ko gis waaye yaa jiitu ñi ci bokk
mën nga ñaka doon catholique te am ay mbokk wala ay dëkkandoo yoo xamante ne ay catholique lañ nga doon nitu jàmm bëgg a xam say dëkkandoo wala say mbokk li ñuy dund ci jamono ji lu mu doon ak lan moo ko waral waxtaan nga bokk amal na la njëriñ amal na la solo jombul sax ndeysaan doo catholique amoo ci mbokk amoo ci dëkkandoo waaye nag nitu jàmm nga ba loolu tax nga bëgg a xam li géej gi di riir ci jamono ji ñu nekk kon ci waxtaan wi nga bokk su fekkente ne nag saf na la neex na la amal na la njëriñ ba bëgg nga saayu mel ni amatee ñu xamal la ko am na foo xamante ne boo fa toloo ci seetaan bi dinañ la woon benn nataal ak mbend mu tuuti mu nekk ci suuf ñu bind ci sabone maanaam bindul boo ko bësee saa yu waxtaanu mel ni amatee ci penc mi dinañ la ko yëgal lii mooy li nu tax a jóg tey te ñu fas yéene ci toog ab diir waxtaane ko waaw buñ ko dee def nag nee lañ koy defe dinaa leen won li nga xamante ne mooy moom lañu bind ci lu jëm ci jamono koor gi voilà donc je disais que nous allons parler aujourd'hui essentiellement du carême mais à partir d'un document extraordinaire qui a été fait par un groupe de responsables. Venons-en d'abord à cette vidéo d'une façon très sommaire que je vous dise ce qu'il y a dans cette vidéo. D'abord, son objet. L'objet de cette vidéo, c'est le mandement de carême 2023 pour la conférence épiscopale Sénégal-Mauritanie, Cap-Vert et Guinée-Bissau. Le but de cette vidéo, c'est l'accessibilité à un plus grand nombre. Autrement dit, nous voulons qu'au-delà des lecteurs francophones, qu'un plus grand public, particulièrement des gens qui ne lisent pas ou ne comprennent pas le français, mais parlent le Wolof et le Serer, qu'ils puissent accéder à cette mine qu'est le mandement de carême. C'est pour cela que les 3 langues qui vont être utilisées dans cette vidéo sont les suivantes: le français, le Serer et le Wolof. Je vous rappelle qu'à la fin de chaque vidéo, généralement, vous êtes invité à vous abonner si vous ne l'avez pas encore fait, pour être informé de toutes nos publications. Mbod neke xari refme xari no soɓ keten mbod neke xam etale mo noon ge taxna tabaf gena fuudi den te refu ge monseigneur gen ina lemne in no ge jofna ten jamano qonne andona te o chrétien ge ande fiyo jamano qoor e weji a jiga safera andona monseigneur ge mbindanigo tele mbel mandement de carême te monseigneur ge def ne Sénégal, Mauritanie, Cap-Vert fo Guinée-Bissau de mbokatorio a ngalamo a mbindo mbatta mbinnoro saferen ge i ƴoklu xeten jetare koy ge i mbugnete te refu wa moƴna mayo no wiin a mbaga ando ge bindena ten safe de renana le mbel mandement de carême ga jelna we nanne a tubaab rek e ngalameygo
win wa nanerne atuba ambaga ando gebine notin safaren te taxu lay gena je tayti ke lo tan xel ne xane ne mbi tan camano ge ke fop te refu a farañse a sereer fo a paafal ma jëkk dikk ak yéen ci li yëkkati waxtaan wi tey wi liñ ci gën a séentu liñ ci jublu liñ ci bëgg mooy téere bi ñuy wax mandement de carême te sunu kilifa diine yi ci diine catholique bind ko jëmale ko ci jamono koor gi ñuy dund téere boobu ñu koy wax ci nasaraan mandement de carême 2023 te monseigneur yi nekk Sénégal Mauritanie Cap-Vert ak Guinée-Bissau booloo bind ko wala ñu bindulu ko téere boobu laa bëgg a siiwal moom la ñu bëgg a siiwal liñ ci fas yéene nag ak liñ ci bëgg mooy wa ila li tax ñu def ko man day bëgg naa te yal nañ ci yàlla jàppale ñu weesu ñu ëpp ñi dégg nasaraan ñu mën a jëriñoo li nga xamante ne moo nekk ci téere boobu looloo waral làkk wi ñuy def ci penc mi ci waxtaan wi ñoo di tubaab nasaraan séréer ak wolof ci sunu biir jotaay nag am nañu ñu nuy wettali ñooy suma mag bi ñuy wax Julien Jouga ak koralam ñoom ngeen di dégg Julien ci boppam yàlla na ko sunu borom xaare ajjana ñëpp ñi nga xamante ne bokk nañ ci koralam bi ak ñëpp ñi nga xamante ne mës nañ kaa jàppale ba koral bi taxaw ba te nekk fi mu tëll tey yal na leen yàlla barkeel jërëjëf Julien li ma leen daan wax nga noonu voilà ce que je vous ai dit tantôt par rapport à cette vidéo geeke teref gene ogmanum xator le mandement de carême 2023. Voilà donc comment se présente la page de couverture numéro 1. Ce document est arrivé dans les paroisses, malheureusement avec un peu de retard en 2023, et nous reviendrons justement sur cela. Geeke terefu saafare monseigneur Gembinne à l'embel mandement de carême no xiido leke def ne 2023 e fe're ta fadid na ten janguge e roog moƴu a soɓa xoorne commencer a ropel e o yiixo fadido lene koy xanom dakwiid te lii mooy téere bi nga xamante ne sunu monseigneur yi bind nañ ko jëmale ko ci jamono kooru ren ji 2023 Avant d'aller plus loin, je voudrais commencer par des remerciements. Naturellement, je remercie d'abord Dieu lui-même. En effet, nous lisons dans les Saintes Écritures, la Bible,
Si le Seigneur ne bâtit la maison, vaine est la tâche des maçons. Nous avons cela dans le psaume 127 au verset 1. Nous savons également cette profession, cet aveu du croyant qui nous est parvenu par la plume d'un grand prophète, Isaïe, où le croyant s'écrie, Seigneur, même nos œuvres, c'est toi qui les fais pour nous. Autrement dit, tout ce que nous faisons, c'est toi qui l'accomplis, Seigneur. Nous avons cela en Isaïe 26, 12. Nos ancêtres ne sont pas en reste par rapport à cette confession. Eh oui, nous avons des proverbes, des maximes qui viennent nous faire comprendre davantage ce que nous trouvons dans les Saintes Écritures. Nos ancêtres disaient bien, et nos grands-parents le disent encore aujourd'hui, en séeréer bo jigee caf rogo ɗokan, soit en wolof, jaan amuli tànk yàlla koy wotat, kon nag war nañ ko sant. Autrement dit, le serpent n'a pas de pattes, c'est Dieu qui le fait avancer. Donc voilà autant de raisons qui font que nous rendons grâce à Dieu. Nous devons aussi remercier, et je remercie nos évêques, nos pères évêques, comme on les appelle. Leur mission, c'est gouverner chacun son diocèse avec pouvoir législatif, exécutif et judiciaire de façon personnelle ou déléguée. Et la légitimité de telles dispositions, nous les trouvons dans la Sainte Bible en Matthieu 18, 18, là où le Christ dit à ses apôtres, eh bien, tout ce que vous lirez sur la terre sera lié au ciel et tout ce que vous délirez sur la terre sera tenu pour délier au ciel. Cela aussi est confirmé et mis sous forme de loi dans le corpus législatif de l'Église qu'on appelle le droit canon, en son article 392 au paragraphe 1. Pour l'Église, en lieu et place d'article, nous parlons de canon. Gem lemba neke terefu kam buga eta gidim. Gem gidma meke terefu rob ko musonyor gen in. Getahnam adna rob ten gidma nga terefu ne andona. Ortanga ten pinda tudu geten bibal ne. Akimate duna le mal psum. No osar temed. Ko osar harba haidik fo dikander. No apenga etandale. Ka bidel mae. Ka injanga mae. E rob sen. Mo o damangete o tabahangen o damangen tabahne masonge ako baborata njala imbaftoma ingoten bibal ne bohan ga roga binnorna o tulero kana lembel Isaïe 26 12 apen qaba haydik fa apen petfoleng ha mbasana mo o sar harba haydi kander fo petfolenga nder o donte apen harba hay fo adi kander ala maga in wanjangeta eyo yalo fa ge imbe mbog na sax e in nambi an wo waag norno in wona fi anano in sax to gene ref nan bibal ne de e danwin in go erno de o serer kale mboge e bo dejige chafro go do kan yede are fa ngana paafal talembele jan amul tanki ala koy wotot kon koy ingalangit moroga paaxa paax bafetta don museñor gen in den we andona ge ta ndox nene ge refna calel den te refu tangayo o kiino kiin o saarole roga doxne nana o qolle roga doxne nana saxom lemka a adotin no ge jofna no aɗad ge jofna no ge xelna nan tigo tig na tafi ten
foge jofna itam no ge andona te aɗaɗa genno ndaxti goti a waga fotaɗat to gene kat ge ci'nana den refe gata mbaɗan ne a qoox den rogo lemtin na rogo doxnin den no o don Yesu Christa to Matthieu fatude fana a wetano no in Matthieu 18:18 me yaalo xa lemtina ye nuni weke doxna nun mboɓnen mi doxna nuno adna gu andona no kuma nigo meken adna ne xana dammele took roog man roog a kume ima to gunu mbikkine meke xan ta jaɓel e a wikke man roog sañ en monseigneur ge fo pape ne fo labe mene ngatyo mberaner no a qoox den so ge andona kayite janguna a genno ta ref gena lembel loi a ref droit canon talal tene ne jangune ñaaƴta fo ne ta ñaaƴnitel gene fo pabine no gena lembel droit canon to guna fi'elte a xela yoon foge lembenaten bibal ne o retanga no droit canon article 392 waxanana o tok offerando la gekele manoni itam xano soɓinma gannaaw ba ma sante sunu borom dama bëgg a sant sunu monseigneur yi nga xamante ne liñ leen dénk liy seen sas liy seen waar ci tool bi mooy ku nekk ci ñoom sàmm gox giñ ko dénk sàmm ko ci ni muy doxe sàmm ko ci li ñu fay def as sàmm fa itam ni ñuy fay atte lépp lu ñuy def te lii monseigneur yi buñ ko dee def mën nañ koo defal seen bopp wa ila ñu sant ay nit ñu taxawal leen ca te lii bii sañ-sañ du ñoom ci seen bopp ñoo ko sàkkul seen bopp yàlla sunu borom moo leen may ñetti sañ-sañ yooyu gannaaw ba mun a waxee ci gémmiñu Yesu Christa te Matthieu mu sell mi yàlla bindaloo ko ci injilam bi évangile bi Matthieu 18:18 fi Yesu waxee taalibe yi ne yéena ngi nii ma leen dénk àddina lépp loo leen fas fii dinañu jàpp ci asamaan di gën a kawe ka dinañu jàpp ci àjjana ne loolu moom fas nañ ko fa loo leen yiwi fii loo leen fase fii dinañ jàpp ci àjjana dinañu jàpp ci kaw a kaw ne loolu moom aussi yiwi nañ ko kon nag wax amatu fi doole su amee itam yàlla ko dénkaane te lii moom loi bi nga xamante ne moom la jàngo bi di doxe muy droit canon ci mbind moomu la sukkandiku ba bind li ma leen wax fii boo demee ci droit canon article 392 tomb bu njëkk ba li ma leen di wax ni mu nga fa toujours dans les remerciements je dois et je vous l'avoue de sincères remerciements au secrétaire de la conférence épiscopale. Eh oui, il a eu un rôle éminent dans la collecte et la mise en forme des éléments du mandement de carême. Et en toute sincérité, je dois dire qu'il l'a très bien fait. Nous ne pouvons pas finir ces remerciements sans évoquer diverses personnes et structures, les divers posteurs sur Internet. Parce que au niveau d'Internet, j'ai retrouvé des individus et des organes de presse qui sont producteurs et ou transmetteurs d'informations sur l'Église au Sénégal, dans le net ou sur le net.
Donc, à tout cela, nous disons un grand merci. Nous ne pouvons pas tous les citer, mais nous pensons particulièrement à ce groupe de jeunes qui fait art de foi, un très beau travail avec pratiquement aucun moyen. Que Dieu bénisse les uns et les autres. Ten guide mon rêve et Bougami donte bette no guidma oxe andona o tena binda gimu seigneur gelayne o xana lemba el secrétaire den conférence épiscopale me calel mosu geta fitna ten safere ken jeta tida fo nun lam taref e gemban ci njiramu seigneur ge utne bu jito o tenata gemban ge utena a fexey bo gene a waga ref e ga wagna jiri ñotel e i njigana ni go ogidin joka jalo ko rafeto ga jelnana yitam a jiga win mayu mbat mal ga andona ka muda defna wey sa ka ambokata e ge jofna no jangu Sénégal to mo ƴemayele fop tafiyel no internet dena fop maxey gidma den lam a taxay go bo xane mayu no jangu Sénégal o buga ngana an o reta no internet xana soɓin ma wagima lem den wagima lim den dena fop nda jigate wa andona e roog sen simerama de neɗɗen nda ka ngena fo ten wena mbi'e calendrier nana lembel art de foi a jiga e portele mosu natal mosu ga andona a mbi'igo den e weyten net ne to wene ndeysaan calel mosu gen ta mbi'e e doole sax taxe ta mbi'ano anum rek ngogolu xa rek korkor na rek koskos na rek bo a mbatno mostu nen geta lala in deno fop yasam rogo yalla rafid den e geta mbi'anano roga suptin barke tuyaba no a qoox den a qeeñ den fo ɓasid den fo saate den ci cant yi mënuma ñàkk tudd ki nga xamante ne moom la monseigneur yi tegg seen wet ngir lu ñu jot a xalaat lu ñu jot a waxtaane kooku mooy ki koy bind ndax ñëpp mën cee jot bu dee lu ñu war a jot waa ila lu ñuy bind denc ko ngir ëllëg kooku moom la ñuy wax secrétaire conférence épiscopale liggéey bu rafet bi mu def ci li ñuy waxtaane tey jii muy mandement de carême bi waay yàlla na ko yàlla fay waay li may ci mujjee ñëw mooy ay doomu aadama yu bare bare ak ay kuréel yoo xamante ne ñu ngi gëstu di fësal li nekk ci li jàngu Sénégal di dund ak réew yi ñu wër ndaxte conférence épiscopale bi yemoon ci Sénégal wax naa leen ko te dinaa ci dellu si ñooñu ñëpp yal na leen yàlla barkeel liñ ko defal yal na mu soppi ko ay tuyaaba ci ñoom ci seen njaboot ak ci seen réew cette vidéo va être l'occasion pour nous vraiment de faire connaissance avec notre conférence épiscopale. Alors, c'est pour cela que j'ai tenu à vous montrer quels sont les pays membres de la conférence épiscopale pour votre culture. Dans cette conférence épiscopale, nous avons le Sénégal, vous suivez le pointeur, la Mauritanie, ici au nord, le Cap-Vert, ce sont les îles du Cap-Vert,
et la Guinée-Bissau, ici au sud du Sénégal. Tels sont les pays membres de la conférence épiscopale. Inanga lemba mal ne fokatna. Monseigneur ge inea afaha no ando a chatege mbokatorna bo ambio mal nene. Ten mal nene Sénégal o xeyte lalno nun ten carte le meke no defo a kasale na joxtel. Mauritanie a farin bem rogo janun. So il du Cap Vert meref meki kamu magole ten mudanen Sénégal. Guinée-Bissau aref meke afaro afaro Sénégal no bem rogo nyamak. A chatana haka gene de mbokatorio Monseigneur Genden ambi o malleng mal nene nutale ben conférence épiscopale interterritoriale. Sunu mami nenañu ndakum ganar wax sa soxla xejne dama bëgg ñu profito ñu awale ci waxtaan wi xamal leen lu bare bare ci li nga xamanteni non la jàng bi di doxe ñu bari ci yeen defe naa ne dina baax ñu won leen bu ñu dee wax kuréelu conférence épiscopale bi yan réew ñoo ci bokk ñeenti réew la Sénégal ngeen xool ni ma koy wonee Sénégal a ngi nii ak fi may yëngal xeej wi wala fit wi Mauritanie féete ko bëj ganaar Cap Vert mu ngi nii ci biir géej gi Guinée-Bissau féete Sénégal bëj siin ñeenti réew yi monseigneur yi ci nekk ñoom ñépp ñoo booloo te yàlla tax ngir ñu jàppoo ci seen liggéey ngir mën a sàmm ni mu ware ak ni mu gën a rafete diocèse yi gox yi nga xamante ne ñoom lañ leen dénk Après vous avoir montré les pays membres de la conférence, je m'en vais vous montrer eh bien, les évêques de cette conférence épiscopale, ceux qui sont signataires du mandement de Carême 2023. Tienra le manon a sate nahakage anonan. Monseigneur gen den dembo katorio ambi o mal Monseigneur dans la même conférence épiscopale. Kam lalida nun dikina Monseigneur gen bogneten mal nene ande fo wa anone de signé yo safara na le bel mandement de Carême. Genaaw ba ma leen limale ak won leen ñeenti réew yi dajaloo seen monseigneur dajaloo def benn kuréel bu ñuy wax conférence épiscopale kuréelu monseigneur dama leen a bëgg a won léegi ñan ñooy monseigneur yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew yooyu te xaatim li nga xamante ne mooy mandement de Carême bi ñu ngi ni sunu jawriñ yi cardinal Arlindo Gómez Furtado kooku moom Santiago il est de Santiago o xeene ref Santiago kooku moo nekk Santiago ci île du Cap-Vert cardinal Théodore Adrien Sarr archevêque émérite de Dakar monseigneur neke amosa adwano archidiocèse de Dakaru mais taref na koy ka à la traité no a ñap na xaw tarefu
qui mooy sunu cardinal Théodore Adrien Sarr mos na fee jiite archidiocèse bu Ndakaaru léegi nag day noppalu mu ngi ci retraite. Nous prenons Monseigneur Paul Abel Mamba, c'est l'évêque de Tambacounda, qui moo nekk Tamba. Monseigneur ne Tambacounda Paul Abel Mamba o teexeeke. Goma arefo Monseigneur André Gueye o te adne xane ten diocèse de Thiès. Voilà donc Monseigneur André Gueye, actuel évêque de Thiès, qui moom lañu dénk diwaanu diocèse de Thiès muy André Gueye. ñu teg ci Monseigneur Benjamin Ndiaye moom moo nekk Dakar. waaw moo wutu Monseigneur Théodore Adrien Sarr. Benjamin Ndiaye o te ref Monseigneur ne refna Ndakaaru, archidiocèse de Dakar, l'actuel archevêque de Dakar. Nous avons Monseigneur Martin. Lui, il est donc l'évêque de l'église en Mauritanie. Monseigneur Martin Apre o te ref oxe andona te adwan jangune Mauritanie fop xane ki kookule mooy ki ñu dénk njabootu catholique bi nekk ci Mauritanie yépp. ki ci tegu mooy Monseigneur Jean-Pierre Bassel, moom lañu dénk diocèse Kolda o xeene o te ref oxe adwan na jangune Kolda. Monseigneur Ernest Sambou o te xeeke mu ngi nii o te reeɗu Saint-Louis ne droit kano a xalamtinana fo ne Monseigneur ge mbi'tinane xa qiida xeta ñot nokka a mbada bo a xeɗay bo paap na ci en te jang retraite. kookule muy Ernest Sambou moo fi nekkoon Monseigneuru Ndar, diocèse Ndar. léegi nag ni ko jàng bi terale bàyyi atam mëttee sunu paap bu sell bi may na ko mu jël retraite, looloo tax ñu koy wax évêque émérite. Voilà donc notre cher évêque émérite de Saint-Louis en la personne justement de Ernest Sambou. Nous arrivons à un évêque du nom de Hildo Augusto Lopez Fortes. Il est évêque de Mindelo. Oxene, o te ref Monseigneur ne Mindelo alembel Monseigneur Hildo Augusto Lopez Fortes. Iyo, Monseigneur Hildo Lopez koko ci île du Cap-Vert. Ici, nous avons Monseigneur Martin Boukartine. Monseigneur Martin Boukartine, évêque de Kaolack. Oxeke o te ref Monseigneur ne Kaolack ndiki, Monseigneur Boukartine. Ki mooy Monseigneuru diocèse de Kaolack léegi. Là, nous avons Monseigneur José Lampra Ka. Oui, évêque de Bissau. O fadanga Guinée-Bissau, o xeke o te ref ma Monseigneur ndiki Guinée-Bissau, Monseigneur José Lampra Ka. ki ma tudd nii moo jiite léegi diocèse u Bissau mu ngi noonu. Fii
Monseigneur José Kamnaté na Bissing mas na fee nekk Monseigneur Bissau moom itam dafa jël retraite waaw loolu tax ñu koy naa évêque émérite de Bissau ma yëgal ñi ko xamul woon rek ne kii bi muy jàng doon labbe ndeysaan ci lëlu Sébikotane bi la mëttalee njàngam cet évêque Monseigneur José Kamnaté évêque émérite de Bissau, dans son cursus de formation sacerdotale, il est passé par le grand séminaire de Sébikotane qui se trouve au Sénégal. Il est à la retraite actuellement. Là, nous avons Monseigneur Jean-Noël Diouf. Il a été évêque de Tambacounda. Il est à la retraite. Il jouit de ses droits à la retraite. Voilà Monseigneur Jean-Noël Diouf. Oxeke a mosa ref Monseigneur Kaolack ak Tambacounda kon Jean-Noël Diouf a mosa ref Monseigneur Tambacounda ndiki koy ka ref no a ñoot nax ngaso bi loota ñoot noota Monseigneur Jean-Noël mi mës na fee nekk Monseigneur Tambacounda léegi dafa jël retraite am mu ngi noppaloo ngaso bi kile moom labbe la ñu ngi koy wax Monseigneur Fulgence Coly fii ma leeral leen fi mbir xam ngeen ne ba ñu waree wut Monseigneur ca Kaolack Monseigneur ba nekkoon Ziguinchor eh bien moom la ñu jël affecté ko yóbbu ko Kaolack looloo tax place Monseigneur ba nekkoon Ziguinchor kenn nekkatu fa woon eh bien jàngu bi ci sañ-sañ bi ñu may pape bi ci la nommé l'abbé Fulgence Coly mu doon koo xamante ne moo fay toogagum li nga xamante ne Monseigneur def ko doon def liggéey ba mu jàppagum ko di ko def ba ba ñuy nommé Monseigneur dëggantaan comme liggéeyu Monseigneur lay def nag faluñu ko waaye nag Monseigneur dañ koy woowe Monseigneur Fulgence Coly gemle ma neke tere fu ne andona o xeke fat malala nun meke ta lembel Monseigneur Fulgence Coly o labbe ox nda ra pap ne jang na Monseigneur ren retna tingnam Ziguinchor a nommé in a affecté in ndax taret Kaolack raga o sillen roog refna Ziguinchor raga ta ñak o kaynak so pap ne ten doole ne rooga ci nana ten jangu ne ra ota jangu o labe xena lebel Monseigneur Fulgence Coly a lemine fato anda ni ko no sereer de fato yetwana fulam anda bo ngay na ka fada xa caaxa ko raxa ne ci a yeto ko cegel ge te ref ngay nak ne na fi el bo roga jama ñala o labe xena lebel Monseigneur Fulgence Coly o te pap ne jelo ale mene korik damana fulam ten sille boram wag ka nome o kiin oxa andona ten a ret ka a naref ka o kaynako feeg nak calel Monseigneur yi tafi'a gaga taxota lembel Monseigneur to dodan Monseigneur o labe ox nda Monseigneur o talembel gene garu fo diocèse ge fop muta jigna o xana lembel administrateur diocésain o yalum Monseigneur o talembel. Cette vidéo va être donc l'occasion pour vous de vous donner certaines clarifications sur le fonctionnement de l'Église, sur le plan ecclésial. Celui-ci, Monseigneur Fulgence Coly,
il n'est pas un évêque ordonné. C'est un administrateur diocésain. Ceci correspond parfaitement au fonctionnement de l'Église. Qu'est-ce qui s'est passé? À partir du moment où l'évêque qui était à Ziguinchor a été nommé et affecté de plein droit à Kaolack, qu'est-ce que je raconte? Non, non, faut pas que je vous raconte des bêtises, hein? Celui qui était à Bissau, non, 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 effectivement, c'est ça, c'est ça. Celui qui était à Ziguinchor a été nommé ailleurs. Ce n'est pas, oui, ce n'est pas celui de Kaolack. Nous reviendrons là-dessus tout à l'heure. Toujours est-il que l'évêque qui était à Ziguinchor a été déplacé dans un autre diocèse. Donc, le diocèse, le siège épiscopal de Ziguinchor était devenu vacant. À partir de ce moment-là, le droit canon a prévu la nomination par le pape d'un administrateur diocésain. C'est un prêtre. À l'occurrence, celui-ci s'appelle Fulgence Coly. Comme il fait le travail d'un évêque, entre guillemets, les tâches les plus urgentes, eh bien, alors qu'il est encore prêtre, on l'appelle Monseigneur. On l'appelle encore Monseigneur. Mais laissez-moi vous assurer que retenez toujours, hein, mettez de côté le diocèse de Kaolack dont je vous ai parlé, et retenez que parce que l'évêque qui était à Ziguinchor a été déplacé dans un autre diocèse, eh bien, le diocèse de Ziguinchor s'est retrouvé avec un administrateur diocésain. Voilà, pour parler de façon plus simple. Nous sommes donc en mesure aujourd'hui de faire un résumé en termes de statistiques et d'arriver à un constat, je ne dis pas troublant, mais extraordinaire. Voyons plutôt. Le Sénégal fait aujourd'hui, en 2023, 7 diocèses. La Mauritanie, toute la Mauritanie, c'est un diocèse. Le Cap-Vert a 2 diocèses et la Guinée-Bissau, 2 diocèses. Nous nous retrouvons avec un total de 12. Est-ce comme dirait l'autre? Ce chiffre 12 est un chiffre très, très significatif dans la Bible et pour l'Église. 12 nous fait penser aux 12 fils ou petits-fils de Jacob. Et voilà. Nous avons aussi les 12 apôtres. Les 12 apôtres. Nous avons 12 prélats aujourd'hui dans la conférence épiscopale. Eh bien, 12 partout. Même mission. Cette mission qui consiste à gérer le peuple de Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gem lembane ketere fu o ɗetanga conférence nen malnen monseigneur geneta nanna hane Sénégal diocèse ɓet fuɗi ki ndef yome Mauritanie aref diocèse leng Cap Vert diocèse ɗik Guinée Bissau diocèse ɗik o fokatanga den fop ta ref diocèse har ɓaxay fo diocèse ɗik har ɓaxay fo ɗik yeta tektina ten bibane maya degoa lamo janga haɓi hen Jacob katen faxatan haɗa kum wen goor har ɓaxay fo ɗiki o jang a potar we har ɓaxay fo ɗiki ndeɗ yo so xane neke i njigo monseigneur har ɓaxay fo ɗik wa andona dena ngayana in Sénégal, Mauritanie, Cap Vert fo Guinée Bissau har ɓaxay fo ɗik ra jamane adna a ñaaya bo me i tolwine xane har ɓaxay fo ɗik wene gu jangonate
getango datre fop fo getango tatre fop ge fokat na den de mbog yo ngay nak gayo siro en rogo ya sam rogo yala damit den adamit den no ngay nak limay wax ni moy lu kéemaane li fes boo xoolee ci lim Sénégal mu ngi ëmb juróom-ñaari diocèse ci 2023 lañu nekk de at yi ñëw diocèse yi mën nañoo yokk waaye fi ñu nekk ni juróom-ñaari diocèse ñoo fi nekk boo demee Mauritanie benn diocèse moo fa nekk Cap-Vert ñaari diocèse Guinée-Bissau ñaari diocèse waaw boo wàccee kaamil maanaam boo boolee yépp mu doon fukk ak ñaar nag li mu tekki ci diine bi dafa bu bari te rëy te lépp a ngi ci biibal bu sell bi boo demee ca kolere gu jëkk ga sunu maam Jacob ay doomam ak ñaari sëtam ñoo doon fukk ak ñaar ñu nga xamante ne ñoom yàlla dénkoon gox-goxaanu Kanaan bañu demee Palestine sunu borom Yesu Krista bi mu dikkee saxaaba yi mu tànn apotar yi fukk ak ñaar lañu woon ren gi ñu ngi fukk ak ñaari kuréel yoo xamante ne ñoom lañuy wax diocèse ay kàngam nekk seen njiit fukk ak ñaar ni ñu sorantoo ci dëkk ni ñu sorantoo ci jamono terewul ñoo bokk wenn sas wi ñoom ñépp la sunu borom sas pour ñu sàmmal ko mbootaayam waaye yal na leen yàlla jàppale ñu ñaanal leen bu baax a baax ci càmm bi ñuy sàmm diocèse yi ak sunu réew yi te bëggal leen jàmm kese yeneen koy dégg mën nañoo dellu ci gannaaw xool balaa ñu fiy sori li nga xamante ne baax na ñu leeral ko balaa ñu fiy gën a sori xam ngeen Guinée-Bissau Tambacounda voilà gis ngeen li ma leen daan wax sànq ni ki ñu jële Ziguinchor yóbbu ko ci beneen diocèse mooy Monseigneur Paul Abel Mamba kooku moom Tambacounda lañ ko yóbbu looloo taxoon ba diocèse Ziguinchor amatul Monseigneur ñu jël nag Monseigneur ñu jël abbé Fulgence Coly dal di ko def kuy sàmmu xaarandi waaw mbër mango foofu lañu tollu woon léegi nag ñu gën a dugg ci waxtaan wi li ñu def ba léegi boobu ba léegi moo di won leen conférence bi ni mu tëdde ak ñan ñoo nekk ci biir yan réew ñoo ci nekk ak yan monseigneur lañu tabbal ci seeni bopp boo duggee nag ci téere bi nga xamante ne moo nu tax a jóg li ñu jëkk a def mooy fàttali nu ay mbir fàttali yooyu monseigneur yi dañu noo jëkk a wax lan mooy carême boo jëlee baatu nasaraan carême monseigneur yi wax nañ ko man mii sax am na jàngat bu ma ci def ci beneen vidéo bu ñuy naa carême en bref soo demee ci sunu chaîne bi Lumen Gentium TV dinga ko fa fekk looloo tax
duñ ci yàgg fii monseigneur yi ñu ngi lay fàttale lu tax ñu taxawal jamono koor pourquoi ci jamono jooju lañu bëgg a gën bool toog sunu borom Yesu Krista ci kumpa gu rëy gi nga xamante ne mooy ñeen fukki fan yi mu dem ca manding ma weet faak yàlla baay bi donc lan moo tax ñuy dund jamono koor looloo ko gën a tax dañoo bëgg a ànd ak Yesu Krista dox ci ay tànkaam ca weet gi mu weet ak yàlla ngir sunu mucc lan lañuy séentu ci jamono koor dafa mel ni te moom la sax retraitu mbooloo julitu chrétien yi yépp julitu catholique yi ngir seen soppeeku ku nekk mën a soppiku du soppi kese de waaye soppiku nit ku nekk ak sunu mbootaay yi ñoom itam ñu soppiku loolu moom mu ngi jóge ci baatu grec bi ñu naa metanoia gemu señor ge et na mbetando o in ten saafere na le bel mandement de carême car bono xaqos xa na xata dak kon lam ka eta mbetando in xari refu jamano koor jeetayre xane koy min kinde lam a jiga jeetayra fi mate bu ƴut to xuretna ten ceenne ten ngelne xugarna ten ngelne Lumen Gentium TV o retanga besana i njeetaytine ge refna carême en bref ge monseigneur ge lemne lemba a re'anga nen jo itam maaga geftanum xari taxu jamano koor a gennel monseigneur ge ge mbetanda ine o soɓanga jangona genen jamano koor ka e mbugam betan wo to yono fo Yesu Krista ten kumpa fa maak nene andona te refu ape xarɓa xay na xek ga ta retna a xoot waxe nana tan koɓala fo roog faak fane ndax ta waaga muclo in donc ape jamano koor gene moƴ tax ta baf xari ref gena ƴoklu xelte fo xari ret kamane xa tima xuma tawar rimano in jamano koor de ne ta lemtinane a refanan ka nantanen ndut na andona chrétien ge fop catholique ge de ndokandoor yo ndut ndax kam ndut nene fo pe a gen ndut nene o kiino kiin no ina waaga suptux to ɓasil nen chrétien ge fop a waaga suptux bo a moƴanan ne rooga bugtinana to a suptaxa lene o retanga no falay grec tena lembel metanoia vous aurez lu, vous qui êtes francophone, pendant que je faisais la traduction en sérère et en wolof, vous aurez remarqué donc les trois types de rappels que nous font nos pères évêques. D'abord, pourquoi le carême? Je ne m'attarderai pas là-dessus parce que j'en ai déjà parlé dans une de mes productions à Lumen Gentium TV. Je vous renvoie simplement à la publication Carême en bref. Le deuxième rappel, c'est pourquoi le carême? Il s'agit essentiellement pour nous, selon les évêques, d'entrer en union, d'être en union au mystère de Jésus-Christ au désert. Mystère. Non seulement quelque chose qui est caché, mais quelque chose qui est merveilleux. Dans quel objectif?
Nos pères évêques nous le rappellent. De quoi s'agit-il en somme? Il s'agit d'une retraite collective. Elle est collective, mais avec un impact au niveau individuel et collectif. La transformation individuelle et communautaire. Et le terme grec qui est généralement utilisé pour une telle transformation, c'est la métanoïa. Voilà, nous y sommes. Dans les rappels toujours, il est question du contenu du carême. D'abord, la pénitence, qui est un ensemble d'actes intérieurs et extérieurs pour la réparation des péchés. Oui, la réparation des péchés commis. Et ceci nous renvoie à l'enfant prodigue que Saint Luc nous rapporte sous l'inspiration de l'Esprit Saint. Oui, c'est Jésus qui a raconté cette parabole de l'enfant prodigue qui nous est racontée dans Luc au chapitre 15, les versets 11 à 32. Faire pénitence. Poser des actes à la fois extérieurs et intérieurs pour manifester eh bien, le regret que nous avons de nos fautes et la volonté de revenir à Dieu dans les dispositions ou à l'instar de l'enfant prodigue. Nous sommes tous des enfants prodigues par rapport à Dieu. Je profite de cette occasion pour relever une chose. Ne confondons pas prodigue et prodige. J'ai entendu des gens parler de Léopold Sédar Senghor comme l'enfant prodigue de Joal. Non. Léopold n'est pas l'enfant prodigue de Joal, c'est l'enfant prodige de Joal. L'enfant prodigue, c'est autre chose. Mais il faut comprendre malheureusement la langue de Molière pour saisir ces nuances-là. À quoi sommes-nous invités pendant ce temps de carême? Ça fait partie des rappels de nos évêques. Il s'agit d'une retraite spirituelle avec médiation, prière, mortification personnelle. Nous sommes invités à une retraite spirituelle avec médiation. Nous prions pour nous et pour les autres. Mortification personnelle. Voilà ce à quoi nous sommes invités. Nos évêques nous disent aussi, ils nous rappellent, qu'est-ce que c'est que la conversion? Et c'est essentiellement la réconciliation avec Dieu, s'éloigner du mal, établir une relation d'amitié avec Dieu. Et ceci passe par le repentir et le sacrement de réconciliation, la confession. Gemu Seigneur gembetanda in. Andate go bo alembo in xare reften qorne kamane. Xare reften kam qorne. Onananga pénitence lembel teref atichach. Onananga richuch koy e
adiga adona no api agana ngeel o fogano fi ato taref no xeño ndagi mbiye fop no ndicax in to ilalte am bo galanto o ndicax in gena fop o soɓanga i mbiyano ka i mbug roga wasano in pakad ge i mbina toñale i toñana fo toñale i toñagin tanong in fo gen in to gene dona nun goma e ajgay ma Yesu Christa laltinana a paax o ndeɓandongo nge andona o ɓiyo nge andona ka jangi fapane ale min kam bunga lam to honro coxam alases ten lamne nda rata retna a ñowtane fel nana bo tiya fag rata toroxa bo a buga xon raga ta dal wetandux jamana ta jinginan min fapum te xam min fapes o ngalamo ngene koy fo ndicaxonga tari cona fo nata jaɓna xuccoxid mbin fapum gene ref ge andona te monseigneur ge a lale in gene ref ge andona te tam bugu i ɓekno ten qorne lakas gu i mbine to geke refete jamano qorne jigane in njiri to xoyo lene ga jenna xoyola mbambe o xoyo leke o soɓanga monseigneur ge ngoye inte Yesu Christa fo xoxumo te xoy inte eyo i ndakwiido men roog faapin nu nananigo geeke fop ten qorneex fegale mbego koye a saka ɓornange dama fambe xari ɓeke ten sakale xari i ngoytelo genane mbel retraite o yungel moof nang tek no gi fi'ogona was cambal ne e a waref wegox na ndok nda daye maga lam waga roka kam wiin we dakwida to yaqane xeeñ ren wo a nang tekkole andona te jamano qora lamtu retraite nene nanga fi'an ko fokatan fo xeɗana xooxof xeɗana lakas we to itam yara ceerof ndax ta moƴa matro fo roog iyo de gene faaf monseigneur ge lale in a supta xale na ne'el ten jamano qoorne xa refu te refu fexey bo moƴa njoforo fo roogo yaaɓin a reɗanga nen wa mbuxrena itam i mbexey bo mbukto to gaga ka lamit o fi pod ne wagona ndoxo waga goɗatir fo bakad waga goɗatir fo ponu to o fokatte fi bondero fo rogo yaal a ref nen o kiin fo o xartum nen o kiin fo o pogum de relation d'amitié e gene koy monseigneur gele mbey goye fok ta refit no ricu xa paax ponuge fi'ona fokatin fo sacrament pexey ne andona te Yesu Christa xaƴme ndax o bakadanga o refanga tan pexey naga roga wasanong pakad ge lam xeno ret ka gukno paam no goma lembane kam bug roga wasanam geke refe o yaalo mona wasanang nda roog fo xoxum tena wasanang a refantin no ten to gene jangu catholique soseren no Yesu Christa taxato ɓatna lembo nun Matthieu 18 ko ander na nafata andin xam jarama ca kaw a kaw asaman jarama Julien ak sa koral koor gi lan moo nekk ci biir loolu bokk na ci li ñu sunu monseigneur yi fàttali li ci gën a fes mooy pénitence
pénitence boo ko dee dégg ay jëf la yii nekk ci sunu biir xol lii nekk jëf yoo xamante ne nit ñi dañ koy gis jëf yooyu buñ leen di def liñ ci namm mooy defar fay jëf ju bon ji nga xamante ne mas nañ kaa def ngir ba dëgëral rek waxu Monseigneur yi dama leen di fàttali la nga xamante ne sunu borom Yesu Krista moo ko waxoon doom ji nga xamante ne dafa toog ba mu neex ko rek mu ne baayam dama bëgg nga jox ma sama wàll ci ndonn gi kooku moom xam nga rey na baayam te deewagul waaye ba mu demee càkkaay nekk ci caaxaan ba li mu yoroon lépp jeex mu nekk ci tumuranke ba mu demee ba sës ca la dal di xalaat ne man mi maa gën a dof ci dof yi maa gën a bon ci ñi bon maa bon ba bokk bonaat léegi nag damay daw dellu ci suma baay ndi daa ko wax ne sax méritétuma nga ñu di ma wax sa doom damaa ñëw surga wusi ndeysaan gis ngeen ndikkate yow ba mu nekk ci àll bi yépp baay baa ngi koy xaar gis ngeen lii nu Yesu Krista wax te Luk mu sell mi nettali nu ko ci saar 15 aaya 12 ba ci 32 lii moom wone na noonu ni nga xamante noonu lañu war a doxale bu jamono koor gi dikkee noonu ñëpp gis ngeen doom jooy ji ñuy sikk di ko ŋàññ noonu ñëpp kenn ci ñun tanewu ko ci wetu yàlla sunu borom dafa nu lépp ñu toog di def lu nu neex jamono koor su dikkee nag waaye nañu dellu kër baay maanaam yàlla waaw bu ñu rusa dellu kër baay xam naa ne nag ñàkk fula ba dugg sa kër moo gën a toog di jaay fula ba romb sa kër dëgg la leen bu baax li ma leen wax ñàkk fula ba dugg sa kër moo gën toog di jaay fula ba romb sa kër kon nag bu dee ñàkk fula itam nañu dellu si ci jàngu bi nañu dellu si ci këru yàlla jamono koor bi loolu lañu sas te dañu cay dimbali looloo tax sunu Monseigneur yi nenu fi ñu nu woo fi ñu nuy xaar mooy lu mel ni ki retraite lañ ko wax ci français de waaw ci nasaraan bu dee wax ji ngeen faral di dégg mooy dugg xalwa waaye dugg xalwa googu du caageen ñu nekk ci biir tëju ca rek gis ngeen néeg bi ñu war a jëkk a tëj du jamono koor dikkee mooy sunu xol yi waxuñu nag tëj xol yi bañ a jubóog kenn déedéet waaye nag li ñuy séentu ci néeg bi ñu tëj maanaam ñàkk bruit ñàkk cambal ñàkk defi yëfu caaxaan yooyu yëpp lañuy séentu ci sunu xol moom lañuy xaar ci sunu xol bu jamono koor gi dikkee boole kook nag jéema sonal sa bopp te yàlla tax ak dimbali ñeneen ñi waaw loolu nu muy demee xam ngeen ne soo toogee bene dootuma lekk be regg waxatuma la ngay lekk ba fër waaye nag lépp loo xamante ne muñ naa ko ci lekk dama koy saraxe loolu bokk na ci li nga xamante ne koor gi jamono koor santaane na ko waaw une retraite spirituelle boole ko di ñaanal sa bopp di ñaanal ñeneen ñi ak di góorgóorlu di yar sa yaram sa nafsu kon nag lii buñ ko dee wax de mu nu yóbbu ci soppiku conversion
nit ñu bari bu ñu déggee tuub dañuy defe ne te du loolu de boo jógee ci diine catholique feneen foo dem tuubuloo danga xàcc nañ ko waxaat tuub mooy lu bon li nga daan def nga bàyyi ko te ci ndimmal sunu borom nga jéem a dellu ci lu baax loolu li mooy tuub donc tuub gi ñuy xaar ci julitu catholique bi su jamono koor gi dikkee mooy fexe ba gën a jubboowaat ak sunu borom yàlla oui nu fexe ba jéem a sori lu bon ñu koy daw toujours moom nuy topp nag bu dekkulee ak ñun waaye nag ñu jéem ko sori surtout astema su jamono koor gi dikkee jéem a def sunu diggante ki yàlla jëflante goo xamante ne jëflante xaritoo lay doon fii ma fàttali leen fi rek ma fàttali leen lu rafet lu ma gis ci biibal bu sedd bi sunu maam Moïse bokk na ci tur yiñ ko jox muy xaritu yàlla def doon toog di waxtaan ak moom waaw yàllay wax muy tontu muy wax yàlla di tontu looloo tax am na nit ku sell ku ne prière dul leneen lu dul ma toog di waxtaan ak suma borom du caageen di ko wettali kese de déedéet dangay waxtaan ak moom je l'avise et il m'avise ce sont des relations d'amitié lii nag fokk mu awe ci rëccu lu bon li nga def jéem koo moytu te nga dem baalu sunu borom ndax mu baal la bakkaar yi nga def waaw looloo tax ñu ne jamono ji su dëkkee pexe bu rafet bi nu sunu borom may ngir bu ñu ko tooñee bu ñuy awee ca pexe boobu mu baal na sunuy bakkaar pexe boobu su ma demee di sukk wala ma toog ci wetu koo xamante dama koy naan yaa fi nekkal yàlla tey dama bëgg tooñ yi ma ko tooñ yàlla baal ma leen ci pexe yi mu la yi la dénk ci biir jàngu bi labbe bi du baale bakkaar sañu ko yàlla rek mën a baale bakkaar waaye nag sañ-sañ boobu am na ñu mu ko dénk te lii jàngu bi fentewu ko de ma waxaat ko boo demee ci biibal bu sell bi di fa fekk Matthieu 18 kon nag bu nu kër réere mbir waaw mbir maa ngoog voilà chers amis cette première partie d'une publication de 3 c'est ici qu'elle prend fin. Nous vous remercions. Nous avons voulu, au cours de ces quelques moments d'échange, vous dire d'abord qu'est-ce que c'est que la conférence épiscopale, quels sont les pays et les évêques qui y sont, et les préliminaires que nos évêques ont posés avant de nous parler à proprement, de nous dire à proprement parler qu'est-ce qu'il y a dans le mandement de carême. Nous vous donnons donc rendez-vous pour la deuxième partie qui va suivre, toujours sur le mandement de carême. Que le Seigneur nous bénisse et nous garde dans sa paix, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, Dieu unique. Amen.